démb ci xewu Abass Thioung ba ñi ne lu tax Awa Banaya egg si fa sa relation Abass Thioung nan la naka la demee. sama papa sax waale balaa may départ di ñëw fii macha allah këram laa jaar mu jox ma paas ne ma màggal ci jàmm. bilaay walaay sama papa jooju tam maa ngi koy ñaanal bu baax Maria Sine may sa biir. non c'est parce que dafa am problème ak Bass moo tax demul woon. macha allah waaw baatu yàlla yi. mais lan moo tax gis ñu la tamit réellement bu fekkee da nga amoon empêchement wala boo parce que lii bi mën a tam yow boo ko leeralee si ñu mën a gëm nii moo waral lool. sama papa fa laa dem mu jox ma xaalis bu bari ñaanalal leen ma sama papa ji. mais fecc bi ngay fecc lëmbal gu bees gi nga génne temps yi di lëmbal boo xamante ni c'est tellement séduisante Banaya fan loolu fan la kelewee fan la jógee. màggal gi fu mu ne nii mu ngi neex ñu ngi ndindi te ñaan nañ yàlla juróom-ñaari sëñ Fallou yi ñu gën di ci ne di ko ñaan mu ñu koy may waaw wax dëgg yàlla nit ñi neex na trop. nit ñi neex na trop macha allah. mais nit ñi neex na mais lëmbal laa la laaj de. nit ñi neex na trop.